nek ka fay ñeël baax ma mata tramada da wax ci bir xëci deug muy xatimu mu mëna jatt dafa wax ne khalla balil a'yana man abqani wa ka'as ihya'in bi saqani khalla bi a'yan legi aynu kul shay moy lan haqiqatuhu al wujudiyya mu nek li da ngeen ne ab kop la mu ne ne waw sotul borom soppil namako muy aw ñam man suma xite man na ko yey mu jitti man ak wer te yeen xamul ñu ci lumay ak kop muy nané legi li ñu tuddi yeen def yeen ak dund la ci man continuité la leer nañu di leer na mu ne tawal da legi ay amna bayit yu ñu ne hayyaka hayyaka joji kay hayyaka rabbul wara rahman hayyaka wa bisuhudi ma tamkini bayyaka abqaka bizati sahwan an mushahadatin min ba'di ma bi tajallil wasfi afnaka si ma taxan bay moko won seigne touba hayyak karab bulwa sumam nuñu la rahman nu hayyaka ci bu ciuri nak nga dapeto di teewul yalla sumam ci melako wabi ci suhudi suhud amna ci nuru dayni man salli ala ya man malaikatu shuhudu salli ala man ismu mashhud bobu la ya malaikatu shuhudu ya moy malaika ñom dañu dopeto di tewul yalla si di wa nak yalla may nako way nak mu ne ko nak bo wa malaika ñom tul am ñu tamkin mo tax mu ñu ñoo ci wacc ci suuf di am soxna ka ami keur ndax lool da len yakal sayyidun duna amadu badiwi mana legi ne won na du tak soxna ndax day bañu fi yakal ko ndax da am ci wol yu dañ ni ñom bané xop sey ak tewlu yalla ñu mënu ñu ko bolé mo ne ko ñom soxna soxna momim señ bamba mu gis ci histoire bo bëgn nako jox kenn mu ne ko da bañu mu yakal mu maliké bi ndax akam la ak borom keur mu mënu mako def légui kon tamkin moy nak ci nga am équilibre yow ci téw yalla ba nopi di wax jigen ñek wax ndaw ji señ touba day tok ci nako mëne sama bop dafa rir di ci ñaanlu ki nako mëne sama bop yu metti han ki nako mën dal digal li ma gis big da mu la xamul da wa dem ci pays xuma nangam ci touba wax ñep koku tamkin la bayru ci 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 bon wax ci wolof leer bi ngir ñi deg rek bu gëna tamkin boko don wolofal wolof leer bi ngir am nga tamkin moy am ak dal nga ne moy dal moy nanga fi rewat legi ci biir leral gi mana man nga wax gune ji wax ak mag nga da nga am dal nga xamne kenn dula ci sonal gune gi wax na gi wax ay tiaxan maam kat do miskit we señ daliou da tok legi ben xale ñew ci ron ki bi ci ron plan bi ba denc fa ma denc fa kessu miskit legi dem dik nak dik ñu gis su kess gi mu ne ko mu xol ne ah gor gi man day kama kessu miskit ma ko fa defon te yow ma yow do ko fi nekkon señ daliou ah ma di jël bo ko deu ah mo di ci do ko c'est dal gogo dal gogo mo ne ko nak abkhaka bisati sun mbam mana sa jëm ji li set moy li nane yo wa lol du yaram bi li nane yo wa mo ne mom mi ngi fi du fi jowe sahwan te da nga jar moy sa batu yow nga do gëmintu lepp manana du xew da koy man na xam bisat halo sahwan hadna sahwat wa ko mu mëna ko nak sahu bobu han musahadatin la ginaaw ba nga ne xajina jak ci secret teewul nak ci nga na tek dal mana wax ak ñi mu ne ko nak lolu fan nga ko jëlé min ba'di ma bitajil lil wasfi afnaka ginaaw bi rek sun borom faralé se sey melokan nit ak nité wala la jikko bi
lolu seum sehal bay buñu la ko bu ñew ci maji bi ba mu ñewé seum so ba le ko ci ndaw mo ko xéri ba maxé ba mu né assalamu alaykum seun bi da ko fay xam nga légui batay fofu ma lajatt bi da am kuma dégg muy wax ko xamné xadna ñak xam la doon xadna mo wax né ñaari seun mat saxé da am adi mané ko lool man mo sama seun mat sax da am seun mat saxé ak seigne mar kabir manako seigne mohammed kabir moy ma djum seuma cheikh ram bay tour bi duko waral manam loy wax manam andi loy wax bu re lolou wirna seigne cheikh ram bay nekke ci bir keur seigne touba ga di tour bi yow djewrina da tuddu mohammed mbay seigne cheikh ram bay tuddu mohammed mbay tour do nga dara comme seigne cheikh ram comme ñu ñan ko seigne cheikh ram da wara tuddé basfitah xam nga ko ki yone bi ndimay xel kom parce que kom di jik mana legi do nga yi beug takale yi ñu tuddé kele mohammedou kabir jeewriñ ji momi tuddé ko mohammedou du saxir tour do nga la mohammed rek tuddou mohammed mbay waaw saxir di kabir mom jeewriñ ji da ko mak ci bëgg tour legi nañu tuddé kele mom kabir ki jeewriñ joju mom amna ak ay jeexal mom moy kan wala I'm not going to be able to do it. Seigneur Sakhir mo mo na dara ko han moko sañ wa mo sañ ci ndigalou Seigneur Sakhir may ab serignam.